maaleykum mbokk yi ñu ngi fii ci avenue Blaise avenue Malick Sy fi nga xam ne mooy juma bi nga xam ne moom la ñuy wax juma Saraxuley ñu gën ko xam ci ñuy wax ne centre islamique pour l'appel du Coran et à la sunna tey nag ñu fas yéene fi jullee ki nga xam ne mooy imam Arouna Samassa mi nga xam ne dafa wàcc liggéey fan yii le ñu war ko rob tey nag ñu ngi fii ci jullee bi gis nañ fi ki nga xam ne mooy professeur Serigne Diop teew na fi wax fi ay seede yoo xam ne kàddu seede yu am solo yoo xam ne am na ko ak moom gis nañ fi nga xam ne mooy maire de la commune de Médina nga xam ne mooy Ahmadou Bamba Fall gis nañ fi tamit vraiment autorité yu bëri ñi nga xam ne Médina yëpp gis nañ génn nañu voilà pour gunge ki nga xam ne mooy imam Arouna Samassa mu nekkoon koo xam ne imam la woon fii nekk imam bi nga xam ne voilà dégg ngeen voilà. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ki nga xam ne mooy imam Arouna Samassa ñu doon ko jullee ngeen gis mbooloo bu takku bu fi nekk mbooloo bu takku ñëpp ñëw pour gunge ko ci mu dem ci fi nga xam ne mooy dernière demeure ni ñu koy waxee voilà gis ngeen mbooloo yi ni mu takkoo ñëpp a ñëw pour gunge ko mu nekkoon imam boo xam ne ñun ñi seede yu kaddu seede yu rafet la ñu def wax ci moom mu nekk koo xam ne vraiment amoon xam-xam yàgg taxawal l'islam dundam yëpp pratiquement ci l'islam la. voilà donc moom boo gisee nit ñi ñëwee mbooloo bi nit ñi ñëwee takku day wone moom koo xam ne c'est une grande perte pour la Médina c'est une grande perte pour la communauté soninké c'est une grande perte pour l'islam
voilà moom loolu moom da nga koy gis te loolu kàddu yooyu jëm na fi ci ñi nga xam ne ñoo fi jóge comme autorité voilà donc ñi ngi nii encore une fois ci avenue Malick Sy fi nga xam ne moom la ñuy wax juma Soninké ñu gën koo xamee mu nekk centre islamique pour l'appel au Coran et à la Sunna ñu ñëwoon fi tey pour jullee ki nga xam ne mooy imam Arouna Sawassa mi nga xam ne dafa wàcc liggéey démb ñu fas yéene ko rob tey jullee bi la woon fii ci avenue Malick Sy ci juma ji nga xam ne moo lay wax juma Soninké. Et je reconnais que c'est une très grande perte parce que ki fi jóge tey au-delà de imam bi mu doon il est un conseiller municipal il fait partie des 66 personnes qui dirigent la commune donc ajjuma bi àllarba bii passé bi ñu ñëwee fekk ñëw conseil municipal mu ngi jéggalu ci biir jàkka ji di ma xamal ne yaram moom moo xawoon na sudante waaye ki génn àdduna muy sunu baay Abdoulaye Ba daf ko dénkoon boppam moo tax il fallait mu génn pour jullee ko boobu kenn xalaatul woon ni bu ñu tegee àllarba bi ci topp moom mooy tëdd mbirum yàlla la wante nag lebal na ko yàlla ndax ci diine lañ ko xam ak ci luy defar yàlla na ko yàlla fay xaree ko àjjana. day yërëm lu ne bu gisee dara ci famille daf koy réglé bu gisee bul naqari lu bon chaque année koor day jóge fi tàngoor bi 45 degré dem dëkk bi dem jàngal alquran pour waa dëkk yi ren rek moo dafa feebar loolu moo tax demul loolu rek am moo demoon. imam la vraiment c'est mon frère c'est mon cousin. xam nga Cheikh Abdoulaye Ba. waaw yaay ak sama yaay ñoo bokk benn baay bi tey xam nga Arouna Sawassa ak Abdoulaye depuis xale yi nii la mel quoi xarit lañu quoi xam nga mooy julli Abdoulaye mercredi passé bon par de mi mag la mais kenn mun na xam quoi kenn mun na xam ay ma somi par kenn mun na xam quoi bon mën na ma wax sax parce que lu mu am sama xol bi mën na ko jërëjëf mooy avenue Malick Sy ñu ñëwoon fi nag pour fekkee li nga xam ne mooy prière mortuaire bi ki nga xam ne mooy imam Arouna Sawassa mi nga xam ne dafa génn àdduna démb ñu ñëwoon ko jullee ko fii war ko rob tey ngeen gis mbooloo bu takku bu ñëw vraiment loolu muy wone mooy pratiquement nit koo xam ne la pratiquement voilà ñu ngi nit ki nga xam ne pratiquement c'est une utile ñu ngi lay ziar di la masawu di la jaale yan kàddu nga mën a wax kàddu seede imam Sawassa. xanaa di ko seedeel que ne macha allah ñi ngi sant yàlla bu baax ci li nga xam ne moo yegg si ci communauté bi ci communauté musulmane bi tout entière bu Médina bu Sénégal bi yëpp imam Sawassa nag ñu xamee ko ci nit ku baax ki nga xam ne que rawantewul ak sax imam beneen bi fi jógee boo xam ne daf ko dénkoon boppam gis nga 15 jours lañ def ñoom ñaar dañu rawante. loolu yëpp pour wax nitu diine lañu nitu yàlla lañu gis nga jumaa ji jàkk ji lépp li fi am ci dundal ci diine ci communauté bi ci communauté musulmane bi yëpp donc ñu ngi koy ñaanal yàlla mu teeroo ko àjjana yu kawe di masu tamit toute la communauté musulmane di leen ko jaal tamit donc daal loolu lañ ci mën a seedeel. imam gis nañ imam Niang gis nañu teewaay bi nga xam ne def nga ko ñu gis mbooloo bu takku yow yan kàddu seede nga mën a wax ki nga xam ne moo fi jóge muy imam Arouna Sawassa. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ni jullit yëpp ñu ngi koy jaal jullit yëpp remplir na mission bi ñu ngi koy jaale waa quartier bi yëpp Médina yëpp ak jullit yëpp di ko ñaanal yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm ci barka ñu ngi koy kàddu gi nag xëy na imam lañ koy jox ndax mooy imaamu battoir bu Médina rue 3 angle 12 ak 16. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal axirin muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam xanaa di nangu ndogalu yàlla rek ak di leen delloo nuyu bi di leen xam ne Arouna Sawassa vraiment un homme exemplaire koo xam ni ci lu ñuy wax ci wàllu modestie ci moom bu nga ko nattee ci moom dayoo bu ko yàlla jox ak turam ni nga koy déggee soo ko gisee muy dox ci mbedd bu ñu la nee kii mooy imam Arouna Sawassa da nga naan déedéet ndax lu mu oyofalee boppam nekk à la disposition nag nit lu nit loo ko tuuti loo ko soxla foo ko soxla mu fekk la fa xeebul kenn nekk borom xam-xam ñun ñi luñ doon imaam yi tamit bu ñu amee tamit yenn masala bu ñuy laaj yàlla xam na ni dañuy ñëw gën ko leerlu ci moom doog a dem tontu ji mu nekkoon nag si sunu jàkka jëppale bien que fii centre bi bokk na ci kii bi waaye da nga naan suñu fële sax sunu jàkka jee la gën a bokk ndaxte foofu la mu fay jullee sax du ko jullee fii
la muy jiite foofu daanaka du ko jiite parce que dafa xam ni maanaam sunu kii leen diggante ak moom collègue moom depuis ñun sunu mag ñi la woon ci papaam la woon mais mu ñëw fekk loolu nekk fa ak papaam foofu si jàkka ji ba tey jii nii yàlla xam na ni ba bërki démb veyu décès bi jullee na foofu waaw kon di wax alhamdulilah yàlla maanaam ay jëfam ci wàllu pèlerinage ci wàllu jàngale ak ci lépp loo xam ne daal maanaam dama wax ne moom dafa œuvrer pour l'islam. C'était une école. C'était une école. dafa parce que dundam yëpp daf ko consacré ci wàllu liggéeyal l'islam kon boog jëf yooyu yàlla bu mu dul. te ci li mu doon liggéey moo ci éducation xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu donc koo xam ne dafa def viem yëpp ci jàng ak jàngale kooku déjà nit ku baax la ba pare yàlla def jikkoom dafa rafet nit ku oyof la nit ku humble la nit koo xam ne nangu na liggéey pour xam-xam donc aussi koo xam ne la aussi liggéey na ci aj plus de 20 ans kooku moom vraiment umma bi moo ko perte surtout centre islamique bi bu mu moom mi ngi jàngee entre Libye ak Tunisie ak Soudan am doctoram ñëw nekk ci jàkka ji boo xoolee sax moom moo nekk déclarant de l'école bi aujourd'hui boo ko xoolee y a 800 élèves pendant 10 ans donc mun nañu wax ne formé na 8000 élèves donc koo xam ne nit ku màgg la buñ ko ñàkkee rek xam nañu ne ñàkk nañu benn kilifa boo xam ne dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla xel aljana lu mu fi bàyyi aussi yàlla mun a kii centre bi mu mun a continuer œuvre boo xam ne moom moo ko def donc du leen di nuyu du leen di baal àqal leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fan yi imam Ba daf fi jóge. waaw ñu xam diggante bi nga am. bi amoon ak moom ndax. waaw bokk na ci ñu ko dégg. wallaay boo leen xoolee loolu lu yéeme la. nit lay yéeme wante yàlla moom yéemu ko parce que yàlla bu ñu sàkk xam na ne moom ñoom ñooy àndandoo ñu day nekk ci loo xam ne lu metti ci ñun wante lu rafet ci yàlla la parce que yàlla ku mu soxla ñun ñu soxla ko ci yàlla lay jëm donc loo xam ne la war nañu yee war nañu bàyyi xel moom vendredi mercredi bële même heure la jullee Ablaye Ba aujourd'hui démb la wàcc liggéey comme Ablaye Ba jour bu mu ko julle tey ñu ngi koy dem di ko dem denc loolu moom daf ñu war a gën a yokk suñu man-man suñu gëm-gëm xamal ne yàlla moom daf ñu bind pour dee wante lu gën a am importance mooy def lu baax te moom ak Ablaye Ba lu ñu doon woote mooy mbooloo nit yi nañu nekk benn te déjà moom boo ko xoolee conseil la ci municipalité loolu tax gis ngeen ñi fi ñëw ci ay kilifa muy l'ancien médiateur Serigne Diop teew na fi bi mu liggéey ci aju El Hadji Wade aussi teew na fi pour jaale ko ak ñu bëri ñoo xam ne ay kilifa ñu mu doon jëflandoo donc conseil boo xam ne la Médina ñëpp a xam nañ ko lu mu liggéey ci defar lu baax dafa am solo. bis mu tey ñu ngi jaale imam bi yàlla yokk leeram yàlla xaare ko aljanna borom xam-xam la mais lu taxul dul dong waaye lu mu ànd dafa ànd ak pas ak oyof dafa yaatu ci doomu aadama ku nekk da nga koy ñeme parce que ñun xale bu ndaw la mais bu ñu ko soxla bu ne ñëwul wi suñu fële day moom moo ñu jiitu sax mais diggante moom ak beneen imam bi nii la yàlla bugg dafa même comme classement la rek et kuy football dañ ko war a am classement yàlla dogal na ëpp na 40 ans nee na bis boo ma génne àdduna imam Samsa yaa may julle imam Samsa nee na kan mooy jiitu waaye même tamit li nga wax boobu bu ko amee bu fekkee maa la jiitu yow yaa ma defar yàlla dogal na keroog lu xew fii ñëpp gis na ko seen àndandoo bi ci xol lay jógee moo tasaaroo ci askan bi daanaka lu ñu bëgg ñu lu ñaanat ci yàlla defar na ñoom lool ñu ñaan yàlla xaare ko àjjana parce que doomu aadama boo am nit sa wëllëre boo seyoon foo munte dem nga ànd ak moom yaakaar naa imam yi dañoo bëgg ñoom ñaar ñu ànd ci ki dem le 19 ki dem le 3 parce que ñoo ànd rek yàlla xaar leen aljanna. Ustaji Haruna Samasa balun ke nyani sersira nyani silami nyani nanaga pari nangiri pari nali naga misra nanyano nga nanya mukuyati nga misra so ni kesuga khalema suga misra na utu malien senegalinke ginenke leginenke makodwara mamurtane anya sujati ga misra akagunya khare hawa khulle alla ganane ma afate khasu tunni ke Haruna Samasa alla ruku tuakunga Haruna Samasa Allah berken kene Haruna Samasa sumpunta fu Haruna Samasa Allah sajani ogri ke bora ogri ablaba kalanya donc alhamdulillah inna lillahi wa inna raji'un o do nga supu dokati judanga diaspora ndanga partout dans le monde entier assalamu alaikum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Arona Samassa imam Samassa ku baax la woon ku tey la woon ku yaru la woon ku julite woon ñun ñii boobu ba léegi moo ñu jiite si jàkka ji te lu baax la ñuy digal lu baax la ñuy wax te lu baax lañ gis si moom am na lu bëri loo xam ne dañ ko ñu ngi koy appliquer actuellement te si moom lañ ko royee